اغفر لأمته وارحم بأمته واستر لا واجبرنا عربي الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokki jullit yi seen mbokkum jullit seen mbokkum taalibe Ahmadou Diongue Baye Diagal moo fas yéene yëkkati ay kàddu yu seere yu jëm ci sang bu tedd sëriñ Mame Pathé Seye dëkk ca Louga sun borom dogal mu wàcc ab liggéey noo ngi koy jaale mboolem jullit yi ak njabootam di ñaan yàlla mu yërëm ko te xaare ko àjjana. bismillaahi ma jóg feeñal jullit bu di gor bu sàmm ngor sàmm diineem sax ca def la ko war daa jaamu yàlla di sellal topp sunna bu wér gëm seexu tiijaan subaak ngoon day wasifa sikar daa jaamu yàlla di sellal topp sunna bu wér gëm seexu tiijaan subaak ngoon day wasifa sikar daa yori soxnaam di yar doomam di yee ñi ko wër Mame Pathé Seye dem na yow mbaax xëy nga ñàkk sa cër wallaahi ak bokk am nag jaaxle am na naqar te moo yeyit jooy ni rongoñ yooyu dootuñu fer masul xëccoo dara jaaku pallu àdduna yor mu bàyyi kook moom du jëf njistal te deesu ko ger masul xëccoo dara jaaku pallu àdduna yor mu bàyyi kook moom du jëf njistal te deesu ko ger ba muy tabax yar wataam néew na ko am fasu par du ñàkk ñénki du am bew jooja waaye di mbër buur yàlla ñaan naa nga may Mame Pathé Seye ca sa kër ya nekk firdawsi xoorul xay ni wéy di ko wër jox ko ca kawsara ak meññet mu neex ma te ñor ak dexilem sàngara ak soow ak lu baax ne xasar jox ko ca kawsara ak meññet mu neex ma te ñor ak dexilem sàngara ak soow ak lu baax ne xasar amin ci barke yónneen bii dàqe noon ya Badar salla wa sallama barkeb booti guddi xadar ci barke Ahmadou Tidiane barke Seyxi Omar bi jaayi Seex Adi Jóob ak kuy jullee ka sikar Ahmadou Diongue mi doon def yi bayit dafa xër na ngeen ko ñaanal wér ak wërsëg te bum gisi lor salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. altine 4 septembre 2017 Mbàkke Bawol Ahmadou Diongue Baye Diagal jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf. salli alayhi salaatan salliman abadan hatta kamalatihi hibbika yallahu. salli alayhi salaatan rabbi kamilatan عضائحة علم الله يالله.